asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam. suñu support bi nekk si YouTube ñu nekkoon nag tey doon nañ defal réunion évaluation nga xam ne ministre de l'Intérieur parce que la carte sëñ Baye Diouf Mbacke fa nga boo xam ne yaa fekke nga ndaje moom yan jàngat nga ci mën a defal rek ci tënk ci li nga xam ne jot nañ ko léegi ci li nga xam ne kilifa yi jot nañ ko fi wax jëm ci ndox ci wàllu courant ba taay màggal bi ci gàttal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen waa site internet bi maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant di nuyu nag di jëlee si nuyoo bi Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wér te li mu sumbal maamum Sëriñ Tuubaa lépp yàlla na ko matale suñ kanam ñu ànd ko ak moom. Réunion évaluation bi ma fekkee tey de bokkut ak yi ma daan fekkee bii moom ki ko jiite ndaw la benn. ñaareel bi service am yi nga xamante ni bi mooy service état mooy ministre de l'Intérieur Antoine Diome ni mu ko jaarale yoon ndaxte bu fekkente ne ci wàllu ndox wàllu courant wàllu tëli wàllu assainissement lenn lu ci ne mu ciy laaj te bu mu laajee service yi kenn ku ci ne danaa ko benn moo ma dese wala ñaar yaa ngi dégg man loolu dal na xel màggal gi nag ñëw na ci situation nawet ak mbas ndaxte keroog jeudi bii passé toog na sëñ bi ñu ñëw di ko évaluer téeméeri kër yu ñu génne seen kër ba sëkkal leen ba pare ñoo xam ne génn mang nañ seen ndox ba sëkkal leen ba pare dañ ko waxtaane rek tuuti rek ci takkusaan ja mu taw ci Daaru Minam kese ba ma demee jàllatu tawut waaye sa suba sa ajjuma ji mu tawaat taw bu métti mooy taw bi mu fi mujj a taw boobu ak léegi loolu moo tax nag xëy na mbënd mi dina xaw a métti si ñenn ñi muy beneen point bi ma gis ministre de l'Intérieur jël ay initiative yow doy waar bi nga xamante ne wax nañ ko situation Nena bi ñu ko waxee ne ko ñenn ñi nag dinañu mën a màggal seen kër waaye ñenn ñi moom dëgg-dëgg ndox mi du fekk mënul pare mu daal di jël initiative dañ leen war a defal ay tente ak i waañ yoo xamante ne bii parce que màggal gi li si des bëriwul parce que nous sommes tey àllarba te dimanche la màggal bon léegi ministre de l'Intérieur bi itam waxtaan ci wàllu hydraulique ndox mi waa effort wax ko ne ko ñoom léegi méthode bi ñu jël ren dëkk yi wër Touba te yore forage foofu la ñuy jëlee waa hydraulique di yóbbu fa ay camion ñuy tàng foofa ndox di ko indi biir Touba man démb benn camion hydraulique moom andil ndox ci jànnatu si guddi gi nag fu fekk sa kii ba ubbi robinet yu ubbi bon léegi loolu méthode la bu bees parce que bu ñu dajalee oto yëpp ci biir Touba Mosquée ñu bëgg a génne ci Touba Mosquée dem si sañcaan yi di leen may ndox day metti waaye bu ñu ko jëlee ci dëkk yi wër Touba di ko dugal ci biir Touba loolu mooy gën a yomb parce que Touba day toll foo xamante ne fii jóge ci jumaa ji dem ci kër sëriñ bi rek problème la leen daal laa xam ne dégg naa ko fi mooy ambulance bi ñu war a bàyyi ci biir jumaa ji pour mu nekk ci biir jumaa ji man tuuti ma suggest tuuti ma wax ne ambulance bi dafa war a nekk ñeent benn ci saw benn ci penku benn ci bët kajoor benn ci bët gànnaar parce que itam biir jumaa ji itam yaa ngi dégg li wër jumaa ji diggal bi lu bon ñeenti ambulance war na sa am yaa ngi dégg benn ci penku bi benn ci saw bi benn ci bët gànnaar benn ci bët kajoor ndaxte li wër jumaa ji day bari nit waaye nag en tout cas loolu rafet na ñu wax ci wàllu courant bi Senelec digg na ñoom wax dëgg yàlla délestage du am wax li effort yi ñuy def waa Saam ñoo réclamé ñàkk leer wax nañ ne dinañ ko tey ci guddi gi dinañ ko régler foofu ñu am éclairage publique wala bu lu gën gaa yeex suba teel kon dafa mel ni réunion évaluation bi li nga xamante ni bi moom lañ fi tënk wax ko te Sëñ Tuubaa doo nga tax ak service état gàcce ngaalaama chef de l'État monsieur le président de la République son excellence monsieur le président de la République Macky Sall bu yàggul la fi ñëw inauguré hôpital bi muy hôpital bu doy bu extraordinaire bu kawe jour boobu man gis naa ne daal
état moom mi ngi def li ko war léegi li ci des mooy ñun ñi nga xamante ne bi ñooy taalibe Sëñ Touba yi di autorité yi waa Touba yi ak taalibe Sëñ Touba yi dëkk ci dëkk bi kenn ku ci ne na fas jom li liggéeyal sëriñ bi ci ak ngëm ak dal ak tekk ak teey te xam ne na ki laaj réew mi ba yor réew mi moom ak ay service de l'État am ñoom fan ni li jariñ réew mi rek lañ bëgg te Touba ci réew mi la bokk wax dëgg yàlla ñu ngi gërëm président de la République ak ministre de l'Intérieur ci doxalin wu ñu doxee màggal ren gi nag nu ma ko waxee rek nawet la mbas la tombeel waaw. léegi ñun bala ñuy tàggoo tamit xam nañ ne yow déggoon nañ fi coow loo xam ne nii dafa daloon sa kaw maanaam sa kër ñu dajji ko jël say koppar mbir yooyu moom fan la mujj. waaw mbir yooyu de bëgg ma ko soon wax waaye nag boo ma ko laajee te yéen média bi ngeen couvrir woon xew-xew bi 13 millions la woon benn policier bu ñuy wax Famara Wade ak kii bi ko doon toggal ñoom laa ko jiiñ ak ex. ku ma xam nga am na ku ci feeñaat ku ñuy wax Malick Kébé moo ko doon miimal ci tës boo téléchargé tësu le 22 avril da ngay gis ne Malick Kébé yàq na ma ci lu mel ne xeme waaye mujj na delluwaat itam tuubal waa lambaye yëpp ndaxte fa mu ko waxoon wax ja delluwaat na fa ci tës tuubal waa lambaye yëpp ne moom da doon défendre xaritam rek ñoom ñu ngi ci ay xërëm moom Famara boo gisee le temps yi bi ma ko mujjee gis si kër gi laa ko gisee ci lay doxatal ma nga takk benn lamu xaalis bu rëy ci xërëm waaye day sonal boppam rek xamul ne dëgg moom yàlla bu mu atti diggante dëgg ak fen ku ko jaamu ñàkk nga fayda yàlla bu mu atti diggante dëgg ak fen ku ko jaamu ñàkk nga fayda te dëggay mujj lu mu mën a def ci àddina maa ngi koy yóbbu ci waxi Seydi Abdou Aziz Dabakh Malick noonu na nit ki lu ko jaral pour yàq la na la jaral lu ko raw pour defar sa bopp moom ak ki ko doon toggal ak ku mu mën a àndal mbir ma ba jël sama 13 millions yaa ngi ne sama bakkan bii laa teg ci biir boobu ñoom nag lu ñu sa teg ñoo xam man sama bakkan bii laa teg sama xaalis nag bon maa gëm naa samay autorité judiciaire gëm naa sama ñiy enquête wóolu naa leen nawloo naa leen parce que si réew mi laa bokk réew mi organisé laa nekk son excellence monsieur le président wax naa ko Mahmoud Saleh bi fi ñëwee ki bëgg démb si ñu inauguré hôpital bi waxtaan nañ si nee na ma ñu ngi boole ñu ngi mettre à l'écoute di déglu mbir mi fu muy mujj moom policier boobu nag def loolu nag moom du yàq dara ci dara police moom benn sëb la ci biir police yaa ngi dégg dañ ko fa war a génne yaa ngi dégg te mu delloo sama xaalis bi te xam ne musu ko mujjee ba sama xaalis boobu moom yaa ngi dégg mu seey parce que sëtub jéeri ji yor ndeela laa ak amari ngoon ndeela ko ba faal ak dëcc fu njóogu ak tey Yaasin joor galagaan na dem naa laaj maam Thierno mu si xaw a bàll mi ñoo bokk benn ndey dama ne amari ngoon ndeela ko ba faal moo xajal sëñ maam maaram fii ci suufas Bawal amari ngoon ndeela ko baal moo ko dagal maam maaram ba maam Mor Anta Sali meññ fi Sëriñ Tuubaa du ma mës a nungu si àdduna sama deret dungu ko sama yaay noonu na ma bul baale maa tey nee na maa tey baale ko du jom du bëgg dund du bëgg dara du ma mës a nungu sama àdduna sama xaalis seey waaye nag comme que ci réew pour organiser man rafet naa si njort parce que li tax ma rafet si njort ñi nga xamante ne ñoo yor enquête bi di autorité administrative yi fi ne ñoom nee nañ mën naa toog muñ ñoom te déglu leen maa ngi toog di leen déglu ndaxte ñoo ne dañoo jàng ba am prérogative ak compétent wu ku ñu tooñ nga ñëw réclamer si ñoom bu dee am nañ prérogative am nañ compétent wu buñ ma tooñee ñu fajal ma ko bu ma tooñee ñu faj ma kon nag ñoom laay déglu ñoom laay déglu toog di leen déglu ci njëkk ak teraanga boobu si laajul woon sax du ma ci wax waaye nag maa ngi leen déglu di aller ñaanal yàlla ñu am ci ndam parce que loolu mooy seen ab sac parce que bu ñu jàngee ba nekk ay enquêteur wala ay nekk procureur wala nekk ay commissaire de police wala lu mu ma doon ñu nekk ko ci réew ci dëkk bi yaa ngi dégg di taxawu askan wi ñuy fay impôt ñu leen di fay seen salaire yaa ngi dégg dañoo war a taxawu askan wi te si askan wi laa bokk kooku noonu ki def loolu mu la gën a xam li mu def mu la gën a xam teg ko ci dëgg te dëggay mujj nag li ma la wax rek yàlla bu ati diggante dëgg ak fenn ku ko jaamu ñàkk nga fayda
maam Abdou Aziz nag noonu na nit ku lu mu ko jaral pour yàqal la na la jaral lu ko raw pour defar sa bopp maa ngi toog di déglu sama susu réew bon gëm naa ni itam maa ngi fu ma xam ñaan itam fu ma xam ñaan wala lu ma xam lu tax ñu am ndam ci li seen liggéey ma ñaanal leen ko ñu am ndam seen liggéey ma toog di leen déglu incha allah rabbi waaye sama xaalis du sama xaalis kenn du ko lekke noonu ah non xalaatuma ko sama dund gi jaralu ma ko sama dund gi jaralu ma bàyyi sama xaalis noonu. am na loo ciy dolli wala. waaw loolu bon lu ma ciy dolli xanaa ñaanal yàlla ñu yor enquête bi yàlla may leen ci ndam parce que mooy seen ab sakk mooy seen ab sakk mooy sama ndam itam may itam ma nawloo leen ci kañ leen ci bàkk leen ci tey ñaan yàlla ñu teewoo ko déwén yu bari bon parce que moom mu def na xërëm yu ne ay collègue am nañu xool loxom ba ma ngi ciy béy ma ngi jaaroo ak la mu xaalis bu rëy bu mu def ay xërëm lu ne ma koy def pour bëgg a mucc waaye. ah. ma ne yow daal ay xërëm nga jàppe loolu lam boobu. xam naa lépp. dama mënul wax lépp rek dama koy wan ne ko maa la gën a nekk ceddo dama koy wan ne ko maa la gën a nekk ceddo yaa ngi dégg bu ma mënee liggéey 13 millions teg ko 13 millions yooyu dem te xaw ma fu mu jaar kon bu yóbboo ma dem bëbës dajale si këyit yi teg te 13 millions yi son excellence monsieur le président maa ngi def appel ci yow yaa ngi dégg benn say cadre APR moom ma 13 millions yooyu benn ci liggéeyukaay ba ma yor Dakar muy Lambaye Express directeur hôtel restauration benn 13 millions yooyu carrelage la woon fii ci Touba ak itam ma bëgg ci ubbi poulailler industriel pour jàppale la ci création de emploi maa ngi def appel nag ci immigré yëpp ne leen ku amul fit yaa ngi dégg contrainte yi yaa ngi dégg jom mooy tukki daal fu la mooy ñibbisi nañu ñibbisi te fas yéene de contrainte yi ñu dëkkoon bitim réew ba am fa kayit dajale fa xaalis ba mën ko indi Sénégal contrainte yooyu nañ ko séntu Sénégal man damaa la 11/1984 laa génn dëkk bi mu dee sëñ Abdou Khadre gën a sëñ Saliou Njaareem añ yooyu ña ko séddale ci laa bokk ma dem am 36 ans ci àll bu ma amee juróomi dërëm lekk dërëm ba ma noosee ba noos man lekk ñaar dërëm ñett dërëm andi ko Sénégal ba investir ba fii mu nekk lu bon juróom fukki nit mi ngi sama ginnaaw ma leen di fay salaire ci jàppale son excellence monsieur le président de la république ci emploi ma ñëw jël sama 13 millions benn Samba Soura Bali bu jugee fële boo xamante ne fii yaa ngi dégg xaw ma ko ci ndey xaw ma ko ci bàyyi moo ma jàmbat ay doléance am may marqué sama empreinte ci carrière am ah muy yàq deru corps bi noonu comme ça ah di jël sama xaalis fu mu ko teg te loolu dañ koy bàyyi mu jàll kenn du ko bàyyi mu jàll. jërëjëf. loolu ci li nga xam ne moo xewoon situation bi nga xam ne moom jàngat ak moom leen jaajëfal ci yàlla na ko teewe déwén yu bari jërëjëf.